safi wusuli bila xufuli li jul bisuli. dafa waxoon léegi saafu xante ci benn loxo mu delluwaat ne nag saafu xante te defee ko ñaari loxo mooy nga jox ko sa yaari loxo mu jox la sa yaari loxo mi ngi bokk ci teggin yi nga xam ne yu ñu taamoo taamu la mel ne yaar yee nga weesu muy nuyoonte ba ak saafu xante ga ci benn loxo saafu xante gi ci ñaari loxo wàññiwaale ko ca te jàpp ne day mel ni moo gën sax saafu xante ci benn loxo. mu ne nag booy nuyoonte kenn ngeen di saafu xante na nga ko ñaanal te ñaanal sa bopp mel ne nga ne allahumma ighfir li wa li akhi hada yàlla jéggal ma te jéggal sama mbokk mi. boo ko waxee ci arab ne allahumma ighfir li wa li akhi baax na boo ko waxee ci làmmiñ ma nga xam itam baax na ndax mu ne loolu day tax yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. loolu nag moo tolloog hadis biñ jàng léegi mu ne ñaari jullit buñ tasee saafu xante bala ñoo tàggoo rek yàlla jéggal leen. ñu bañ a fàtte ne saafu xante googu maanaam joxante loxo diggante góor ak góor moo tax ñuy wax waaye araam na góor ak jigéen ñu joxante loxo te fekk na ab sëy doxul seen diggante maanaam kenn ka du jëkkëri ka ca des. bokk na ci teggiin bala ngaa dugg néegub jàmbur nga diisoo njëkk maanaam yëglu ba xam daañu la may nga jàll si am ndéet. soo séenee kenn moom da ngay nuyoo bu fekkee séenoo kenn nag boo fëggee wala nga sëqat mbaa nga yëgloo neneen rek baax na. fëgg gi nag moom mat naa moytu ndax bu dee néegub kilifa wala sax xëy na ka fa nekk daa tawat fëgg gi daal moom daa mel ne nuyoo gi rek bañ dégg mbaa sëqat mbaa yëngal dara bañ xam ne yaa ngi ci bunt bi te bëgg ngaa jàll si moo gën fëgg ga. fëgg gi daal mën naa andi moom lor mën naa andi itam ñàkki teggeen. boo yëgloo yetti yoon nag mu wóor la ne yëg nañ la te waxuñu dara saye boo wàññi ko xam ne dañoo toll ci tolluwaay boo xam ne bëgguñu nga jàll si. de sax boo nuyoo mbaa nga yëglu te defee ne dégguñu ko mën ngaa koo defaatati ko ba xam ne daal ñoom yëg nañu la xëy na la ubbilul rek nga daal di wàññi ko. buñ la mayee nga jàll si nag ba nga jàll si itam bul sànni say bët fu la neex rek xool ndax xëy na boroom am na lu mu bëggul ku ko gis. buñ la nee jàll si rek taxul nag nga daal di sañ a sànni say bët lu la neex rek xool ci néeg jàmbur boobee ndax mën naa am rek say bët tegu ci loo xam ne bëggutoon nga gis ko. kon mu kàllaf moom sañu te jékki-jékki dugg néegub jàmbur te yëgluwut bañ ko ne jàll sil. alquran da ko yaxal ci suuratu nuur ne yaa ayyuhal ladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. daañu maye nag bu kooko dee gone wala muy bëkk néegub borom néeba wala muy ku fay liggéey di mbindaan am na yetti jamono yoo xam ne mënu koo ñàkk diisoo waaye lu bokkut ak yett yooyu moom mën naa jekki-jekki dugg. yetti waxtu yooyu mooy waxtu yeewute mën naa am borom néeg bi yeewoogut ba solo balaa gonee dugg wala bëkk néeg mbaa kenn da yëg lu njëkk. ak waxtu digg bëccëg borom néeg ba mën naa mu summiku di noppalu waxtu wu jekki-jekki dugg wóorut. ak waxtu tërte waxtu woo xam ne xëy na summiku na ba tëdd it yetti waxtu yi daal moom lu kooko jege-jege borom néeg ba di bëkk néegam mbaa muy mbindaan mu fay liggéey wala muy gone it dañu yëglu rek bañ na leen jàll si leen. bu dee gone moom doonte borom néeg ba day baayam wala muy yaayam it na yëglu rek balaa dugg ndax mën naa am rek mu dugg fekk yaayam mbaa baayam
ñàkk solu def yaramu neen loolu ëpp naa def moo tax alquran ne talaasu xawraatin lakum laysa alaykum wala alayhim junahum ba'dahun tawaafuuna alaykum ba'dukum ala ba'd